Guys, what up guys, everybody, sama guy. Bëggee ñëpp di bëggee ñëpp waaw di waaw mooy loolu noonu quoi jógee sama gars bon vidéo balaa may dem fen damay kii quoi damay sant waa diaspora bi quoi gars yi votal Sonko ci kaw quoi vraiment ay góor ngeen quoi yéen moom mayoo leen bopp rocc làmmiñ quoi li ngeen warloog Sonko def ngeen ko bu ñëpp defoon ni yéen li ñu nekk naan ay deuxième tour day am ak ay deuxième tour du am vraiment vous êtes courageux quoi ma leen lancé benn message quoi yéen waa diaspora bi soo amee seen mbokk yu ne fii naan leen yónnee ñu xaalis parce que dëkk bi daa makki wala kii bu leen may duul dara bu leen ko may jaruñu ko yéen au moins yéen comme yéen ñi nekk Europe yéen a conscient ne dëkk bi doxul ngeen votal Sonko ñoom ñu ne fi mën a ñaan xameetuñu géwél yi géeri Sénégal ndax géeri sax ñoo dàq ñaan géwél yi ndax dëkk bu metti bu ñu yónnee naan leen fi dafa metti may ñu damay dem xew ak may ma li nii bu leen may dara parce que lu leen dal ëllëg ñoo ko teg seen bopp ma yéen waa diaspora bi yéen laay wax noonu ba pare ma leen gërëm ma leen sant parce que ay góor ngeen quoi beneen may ñëwee mooy tey ji maanaam Maître El Hadji Diouf mel ni dëmm bëtam yooyu nekk si jëyi ma ne mongol bu ratam nga dam boppam mais El Hadji Diouf sa pare mu dem seen TV naan ay njaay doo sew prisonnier nga ñàkk fay da xamul nu muy waxee yow El Hadji Diouf yow ko yëpp yow mag mu réew nga joxe say chiffres foo ko jëlee 80% Gabon parce que xamul tax parce que làmmiñ rëy na Macky Sall la ngemba la ne la demal seen TV nga wax yow Sall buloo rek la ngay doyee maanaam sa gémmiñ rëy mosoo gagné procès coggu nga Abré coggu Assane Diouf coggu ñëpp fi nga coggu yow moo tax mu mel ni jënu buun yooyu biiram bu newi boobu yaay jame ki jaam la waaye ki du jox sama émission waaye ki vrai mbaam xul El Hadji Diouf yow fu ñu tey nga xam sa bët yooyu nga mel ni jënu buun yooyu sa biir bi newi biiru xel yi nga yor vrai mbaam xul nga jaroo sar ma ñëwaat si kii nu dul sax premier ministre bi yow premier ministre ko yëpp lu ma sax premier ministre buñu joon laay wax parce que doo premier ministre kii nga waxee sa chapeau APR nga waxee yow yaa ngi ñëw ne élection yi 5 candidats la ñam def nga 5 candidats parce que loolu mën a arrangé parce que boo leen defoon candidat yu bëri Macky Sall du jàll deuxième tour ngeen restreindre ko pour mën a jàll maanaam bu fekkoon candidat yu bëri la ay 34% bu foofu seen coup c'est assuré d'accord mais yow yaa taxaw tele ne 5 candidats la ñam 5 candidats la ñam léegi démb nga ñëwaat ne Macky Sall gagné na 57% nga mel ni ku jëfur yow yaa nga soof waay naan 57% léegi fu ne def nga erreur ñi la wër xaw nañ am tuuti xel léegi Macky Sall day jàll premier tour de parce que Macky Sall day jàll premier tour xaaratul def deuxième tour parce que loolu mooy deewam léegi comme 57% nga joxe léegi ngeen koy wàññi ba 51% wala 50% parce que yéen tegu leen Sénégalais yi nit mais man maa ngi xaar rek ku votal Macky Sall ba tax naan dëkk bi daa Macky wala dëkk bi daa lii bi lay mbaj laa lay doot lu ma si góobee gar ko di wax Sénégalais yi lu leen teg dagan na yenn Sénégalais yi kontaan naa benn part quoi parce que Sénégalais yu conscient parce que votal nañ Sonko massivement dañu woon candidat réseaux sociaux yi la Sonko amul nit patati patata ngeen votal ko massivement boobu kontaan naa quoi tu vois loolu kontaan naa ci trop am na booy yu conscient xam ni affaire yi am na ay mbaam xuy fi nekk mel ay Moustapha Cissé Lo et Maître El Hadji Diouf dañu fa la jël parce que ñooñu matuñu njiit mënuñu sax jiite seen kër yaa dégg la booy yu conscient yi noonu maa leen di gërëm mais lépp suñu mbokk jigéen ñi la parce que ñàkk jàng day tax nit dof gaare kaar jox leen 3017 ngeen dem votal Macky Sall lor seeni doom yi ngeen di jur ëllëg waaye Sénégal bu méttee du ma gën a méttale bu neexee du ma gën a neexle diaspora bi de grâce diaspora bi maa ngi ni félicité bu baax parce que ay góor yàlla ngeen gars yi li naan ay marche ak lii nii bu leen marchal kenn parce que Sénégal ay jaruñu ku si dee yaay perte jaruñu dara man de du ma marchal kenn kaay baax nga ne baaxoo damay toog sama kër jaruñu nga ne marche wala nga ni parce que Sénégal yi ngeen xeexal ay défaillant lañ ñoom la Macky Sall jox ay ginaar si bureau de vote yi ñu dem votel ko man marchal lu ma leen de du ma leen marchal dara ki may marchal da koy jar su fekkoon sondage yi am na écart man d'accord jaru leen dara jaru leen xeexal Sénégalais yi jox leen ginaar ngeen siège man ñu toog yéen 31 décembre musul am waaye yéen soof waaye dañoo Sénégal xiif dafa am de 31 décembre amul musul leen ginaar jox leen ay ginaar ngeen siège pour 5 ans encore doo leen gisaat kenn nag yéen a jaar si doodaan yi reere si neex soow yi yéen a soof rek sama gars maa ngi toog waaye non dama mer booy sama xol neexul quoi maa ngi mel ni ku musul am